bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di ñaan sunu boroom allahu subhaanahu wa taala yal nañu nangul sunuy jaamu yàlla, jéggal ñu sunuy ñaawteef, yëkkatil ñu sunuy daraja, suturaal ñu ci àdduna, suturaal ñu ëllëg yowmal qiyaam. jamono jii ñuy waxe am na sunu mbokk yoo xam ne ñoo ngi ci biir suuf. ñoo ngi ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala yal na oyofal suuf ci seen kaw, leeral seeni bàmmeel, yaatal ko, jàmmal leen, féexal leen, sunu dajeek ñoom nekk ca àjjana. mbokki jullit yi, maa ngi am yaakaar ni ma koy toppee yéen ñépp noonu ngeen koy toppee fan yii nii mu bokk ci actualité yi nga xam ni fii ci Sénégal daanaka mën naa ni moo fi gën a siiw, moo fi gën a tasaaroo, muy sunu mbokk. waaye sunu mbokkam jullit, ginnaaw sunu mbokkam jullit nekk sunu mbokk étudiant, ñu koy wax Muxtaar Jaañ. yàlla dogal mu ñàkk bakkanam fële ca Saint-Louis UGB. yàlla subhaanahu wa taala dogal nag ñàkk gim ñàkk bakkanam lu baree nekk ci loo xam ni lu lënt la, mooy loo xam ni dossier la boo xam ni dañ koy jox borom bi subhaanahu wa taala bàyyi kook moom, mais ñun mënuñ ci wax ni lii moo am. foofu nag mbokk yi fi laa bëgg ñu def fi ay taxaw seetlu, ndax depuis mu xewee ba léegi ñoo ngi topp information yi fi ñu ko war a toppe, di dajale leen war a dajale. ma ñu nag jaadu na nag ñu ñëw nag def ci ab taxaw seetlu. li ci njëkk mooy dañuy ñaanal sunu mbokk mi, dañ koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala yërëm ko, xaare ko aljanna. foofu ci laa amee lu am solo loo xam ni bëgg naa koo bàyyiloo xel sama bopp, bàyyiloo ko xel samay mbokk. nit ñi yenn saa yi nga gis leen ci réseaux sociaux yi am ku dem sax bay wax ni déedéet kii kenn waru koo ñaanal ndaxte dafa xaru. mbokk yi dafa am lu am solo lu may bàyyiloo xel sama bopp, di leen ko bàyyiloo xel. mooy lu aju ci mbirum nit ki génn àdduna, mbiri àjjana, mbiri safara, mbiri ndax lii xaraam la wala lii dagan na, mbokk yi loola dañ ciy dem laaj ci ki nga xam ni moom mooy daganal, mooy xaraamal, muy sunu boroom. lu nekk daa am ku ñu ko war a laaj, waaye am na ay yenn masala yoo xam ne dafa sensible ba egg ci nit ki waru cee waxe ak làmmiñu boppam noonu rek, ak xelam boppam noonu rek. amul fenn fu islaam musa waxe ni ki xaru kenn du ko ñaanal. amul fu islaam waxe ni ki xaru te nekk ab jullit kenn du ko jullee. bu nit ki xaroo rey boppam, ba léegi nag bàyyi leen xel ni ñëwaguma ci ndax Muxtaar Jaañ dafa xaru walla xaruwul, loola ñëwaguma ci, mais damay waxe d'une manière générale ci nit ki nga xam ni dafa xaru. kooku bu fekkentee ni ñun jullit ñi ñépp dañoo wax ni bu ko kenn ñaanal, def nañ bàkkaar, ndax ab jullit bu génn àdduna la boo xam ne nee nañ kenn du ko ñaanal ci ñun, bu dee mbirum xaru rek la. bu dee ñun jullit ñépp dañ koo bàyyi noonu ni déedéet duñ ko jullee, def nañ bàkkaar. lu tax? ndax amul benn texte buy wax ni nit ki xaru kenn du ko jullee wala kenn du ko ñaanal. nan leen bàyyi xel ni nit ki xaru nekkoon ab jullit daal di xaru, kooku dafa rey bakken. maanaam bàkkaar bi mu def mooy bàkkaarab ku rey bakken. dafa rey nit. waaye yemul ci rey nit, dafa rey bakken bi ko gënoon a jege, mooy bakkenab boppam, moom la rey. kon kooku dafa def bàkkaar. ki njaaloo bu génnee àdduna dañ koy jullee. ki nga xam ni da doon faral di julli, di faral di sàggane julli yenn saa yi ala kulli xaal, waaye nag gëm na ni moom julli lu yàlla santaane la, mais da doon tàyyeel nangam sàngam ci julli yooyu, bu génnee àdduna dañ koy jullee. ki nga xam ni dafa yoroon làmmiñam mu ñaaw di saagaate, loolu baaxul, bàkkaar la, bu génnee àdduna dañ koy jullee. ki doon sàcc, bàkkaar la, bu génnee àdduna dañ koy jullee. ki rey nit bu génnee àdduna dañ koy jullee. kon ki rey nit ak ki rey boppam ñoom ñaar dañoo rey bakken. kee nag moom daa rey bakken bi ko gën a jege, donte foofu am na xadis bu tiitlu sax bu fi yonent wa salaam wax ci
man qatala nafsahu bi hadidatin ila axiri alxadis. loolu benn la waaye foofu mbokki jullit yi dafa am benn sew-sew bu rëy bu fa nekk, mooy mbir mi day tekki ni man sama bakken ab bopp moomuma ko, man moomuma bakken bi de, yàlla moo moom bakken bi, yàlla moo bind bakken bi dal di ni ma nag bakken bii maa ko bind, sa bakken bii bu ko rey feek parewuma man sa borom pour rey ko, bàyyi ko man mi ko bind. ñi la yàlla teree nga rey beneen bakken noonu la la teree yow nga rey sa bakken ab bopp. ndaxte lu tax loolu, yow sa bakken ab bopp moomoo ko, yàllaa ko moom, dan la koo jox noonu rek mu nekk ndénkaan, mais yàllaa ko moom. même sa alal ji dëgg sa alal ji moomoo ko, dan la koo dénk rek moomoo ko. ndax sa alal ji xaraam na ci yow nga si jënd sàngara di naan, kon ndekete kon alal ji kon moomoo ko, ndax dan laa tënk ci alal ji. maanaam loolu boo koy xool kon da nga naan kon mbooleem lu nekk ci kaw suuf yàllaa ko moom, comme que man moomuma sama bopp, yàlla mooma moom, kon leneen lu dul sama bopp kon sa futa wax kon lépp yàllaa ko moom. loolu lenn la. beneen bi ci des mooy mbokk yi, man de maa ngi topp commentaire yi di xool ñi nga xam ni ñoo ngi ciy wax, waaye ca dëgg est-ce que ñun laaj nañ suñu bopp ndax kii bi muy génn àdduna est-ce que nekkul ni dafa àndul woon ak am xelam. damay faral di wax ni bu dee ni ay problème ñëwaguma nag ci lettre bi nga xam ni ñoo ngi ko koy askanale ni moo ko bind. bu fekkentee ni dafa nekkoon ci ay problème yi bari woon lool, ni mu ñëwee ci lettre bi donte ku seetaan fan yi di nga gis ni papaam ak rakku papaam ñu ko jege ñoom bi ñuy wax li ñu wax mooy yëguñu woon feebaram lañ wax. kon loolu kon dañuy yóbbuwaat kon ca lettre ba kon donte damay wax ni lii yépp ñuy wax nii amu ci loo xam ne des ci dogu ni lii moo am. dossier bi nan bàyyi xel ñi da cee am loo xam ni force ñu bàyyi ko ci loxo borom bi subhaanahu wa taala, borom bi moo koy àtte ëllëg. ndax nag am na yoo xam ne du leer ci kaw suuf, ëllëg lay leer ci kanamu yàlla. waaye dama ni bu fekkentee ni nit ki dafa doon am ay problème yu baree ba problème yi dem na ba ndeysaan koo gis rek ndeysaan daanaka lettre bi moo yeggee mbir mi sax daanaka fi mu yegg. waa man ma laaj sama bopp, est-ce que problème yii ak niñ ko waxee nii, waa est-ce que boroomi problème yu toll nii war naa mën a dem bac jël fa première du centre? loolu lenn la. université ku ko xam, ndax nag man mii di wax étudiant laa, kon am na lu ma xam kon ci njàngam université metti gam metti. université ku fa jóge benn at dem deuxième année troisième année ñu naan yaa nga master 2, kooku jàmbaar la. te ku gis fi mu amee bac ak lëgëni mu leer la ni kii kon amul benn année boo xam ne daanaka redoublé na ko. maa ngi am yaakaar ni ay problème bu demee ba yegg fenn fi ci nit ki, ba yegg ci boppam fenn fi, est-ce que yaakaaru ni mën naa indi gàllankoor ci am njàngam? ndax maa ngi am yaakaar ni bari aana koo xam ni am njàngam yàqu na te ay problème am romb na problème yii nga xam ni moom lañ expliqué ci li nga xam ni moo di lettre bi. loolu leen na la. kon bu fekkentee ni kon dañ koy wutal ngànt pour di xool ba xam est-ce que mënee su la xalaat ni yàlla mën naa dogal lii bi mu koy def xel maa fa nekkul, bu fekkee xel ma nekku fa yàlla doo ko toppee inna allaha rafa an ummati alxataa wa nisyan wa mastukrihu alayhi, comme ni ko sa waxe ci beneen xadis moo ne rufi'a alqalamu an thalath. nee na am na ñett ñoo xam ni luñ def yàlla du leen bindal bàkkaar. bokk na ca ki nga xam ne dafa tàqalikoo ak am xelam. ñoo ngi ñaan kon suñ borom jamono ji nga xamante ni Muxtaar Jaañ moo ngi def lii, ñoo ngi ñaan sunu borom yal na yàlla dogal jamono jooja fekk am xelam àndul ak moom. mbokk yi fi nga xam ni foofu laay daaneele mooy li ci ëpp solo nag, ndax nag yow jullit bi fexeel génn àdduna keneen nga waaroo ci balaa nit ñi waaroo ci sa génn àdduna yow. kon ñun génn àdduna ak Maxtaar Jaañ ñun
war nañ cee mën a def ay jàngat yoo xam ni dañ koy jàngat. bokk na ci jàngat yooya message ba wala lettre ba la nga xam ni moo ca nekk ci wàllu buñ gisatee koo xam ni yàlla da koo nattu nan la ñuy dundeek moom. waaye dafa am loo xam ni leneen loolu ëpp solo loolu mooy lan mbokki jullit yi am na jaamu yàlla goo xam ni jaamu yàlla ëpp ko doole, jaamu yàlla gënu kaa foor, jaamu yàlla gënu kaa rëy, jaamu yàlla ëpp koy tuyaaba, jaamu yàlla ëpp ko li nga xam ni gënu kaa gaaw ci yoonu àjjana. jaamu yàlla googu mbokki jullit yi mooy jaamu yàlla gi ñuy tudde muñ mbokk yi jàpp leen ko muñ. gis nga muñ amul jaamu yàlla gu ko ëpp tuyaaba, amul gu ko gën a foor, amul gu ko gën a rëy, amul gu ko gën a màgg, amul gu ko gën a gaaw ci yoonu àjjana. te loolu nag mbokk yi nañ leen dem ci alquranul karim. yàlla subhanahu wa taala nee na innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. allahu akbar. yàlla nee na subhanahu wa taala ñi nga xam ni ñoo di muñkat yi bu ma leen di fay damay sëq sottil leen, damay sëq sottil leen. maanaam gis nga julli dañuy compter bu ñuy fay, or dañuy compter bu ñuy fay, natt azaka dañuy compter bu ñuy fay. waaye yàlla nee na muñ moom bu ma koy fay du ma fa nekk di compter benn ñaar ñett, neen damay sëq joxe. waaye bokk jullit yi lii bokk na ci li tax mooy amul genn jaamu yàlla goo xam ni laajul muñ. moo tax bokk jullit yi moo tax gis nga yàlla seede na ni muñ amul jenn jamono jundul am solo. waaye sunu jamonoy tey jii mbokk jullit yi dafa bokk ci li ëpp solo ku nekk war koo bàyyi xel mooy del fexe di yaatal sa xol bi di muñ, di encaisser. wax naa ko bu fekkentee ni Makhtar Diagne lii nga xam ni moo nekk ci message bi bu fekkentee ni loolu moo am, bu fekkentee ni loolu moo ko wax te mu am, bu fekkee moo ko wax te mu nekk, bu fekkentee ni loolu rek moo waral lii am dal di am, sikki sàkk amu ci ni am na koo xam ne li muy jànkonteel moo gën a rëy fuuf lim jànkonteel moom, te kooka ba léegi moo ngi toog di continuer ak muñam, te boo gisee kanamam sax doo ci xam ni kii nii am na lu muy jànkonteel. loolu li muy tekki mooy kon nit ñi dañoo rawante ci muñ, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam kenn ci ñun amul lu muy sikki sàkk ci ni fa mu yeggoon ci ay nattu nit yeggu fa, waaye teewul da daan muñ. mbokk yi jamono ngi nii joo xam ni nan leen di bàyyi xel bu baax a baax muñ. ab jullit amul lenn ci àdduna lu koy dal ba mu war a mën a faat boppam. mbokk yi xool leen li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, xool leen li yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam. nee na man qatala nafsahu bi xadidatin fa xadidatuhu fi yadihi yaja'u biha batnahu fi naari jahannama xaalidan muxalladan fiha abadan. nee na képp koo xam ne weñ nga rayee sa bopp, moo tax yonent bi mën a wax néewul paaka de, weñ la wax, weñ. ndax bu ni woon paaka tey fital mën na cee bañ a dugg, leneen ak leneen ci nii rey nit ñi mën nañ see bañ a dugg, waaye mu ni ku rey sa bopp ci weñ, nee na noonee nga rey sa bopp ca weñ nga yawmal qiyaam yàlla da lay dugal ci biir safaraw jahannam nga continuer di fa rey sa bopp di ko def noona te doo dee. mu ni koo xam ne da ngaa yéeg ci lu mel ni montagne xawweeku bàyyeeku daanu ci suuf comme tey étage yi tey wala nga yéeg ci pont passerelle yi daanu. nee na yawmal qiyaam yàlla da lay wutal lu mel ni loola nga daanoo woon ci biir safara nga yéeg di daanu te daanu gu nekk nga war caa mën a dee, waaye da ngay blessé ba pare doo dee dem yéegat daanuwaat. moo tax nag mbokk jullit yi nañ leen bàyyi xel bu baax suñu bopp. donte ni ma ubbee woon noonu lay tëjewaat, Makhtar Diagne ñun jullit ñi dañ kaa yoreel àqub di ko ñaanal yàlla jéggal ko, dañ kaa yoreel àqub jullee ko suul ka alhamdulillahi rabbil alamin, loola mat na. waaye dañ leen continuer di ko ñaanal, ndax nag mbokk yi daa bokk ci ñin war a gën a mën a ñaan. lu tax? ndax bi muy génn àdduna comme niñ ko waxee bu fekkentee ni moo faat boppam, kon bi muy génn àdduna dafa faat ba kenn dal di génn àdduna, te jullit nag bu génnee àdduna ak bàkkaar kooka sikki sàkk amul ci ni moo gën a mën a ñaanal. ndax nag jullee gi nii jullee nit keeg di ko ñaanal li ko waral mooy nit ki danoo yaakaar ni daa ami bàkkaar ñu koy ñaanal pour yàlla raxas ko ca bàkkaar yooyee. yal na yàlla subhaanahu wa taala yërëm ko. sikki sàkk amul ci ni mbokkaam yi ku seetaan ni ñuy ku xool ni ñuy waxee di nga xam ni seen xol ya fees na dell ak tiis.
yal na yàlla subhaanahu wa taala oyofal tiis wa ci seen kaw. moo tax vidéo bi bu fekkentee ni dox na ba yegg ci ay mbokkam ñoo ngi leen di yëgal ni ñoo ngi séddoo ak yéen tiis wi di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na ko xaare aljanna. yal na borom bi subhaanahu wa taala dogal li nga xam ni moom ngeen doon séentu ci moom ci njariñ loola yal ngeen dajeeg moom yàlla subhaanahu wa taala jox leen ko ci biir àjjana. mbokk yi yal na borom bi subhaanahu wa taala musal nu ci seytaane mi nga xam ni lii fu mu amee rek moom loxoom génn ca. yal nañu yàlla musal ci moom yàlla bis bu ñuy faatu yal na borom bi subhaanahu wa taala dogal ñu faatoo ci anam boo xam ni moom la yàlla gërëm. borom bi subhaanahu wa taala yal nañu yërëm ñoog sunu mbokk ya. hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.